macha allah. donc nee Kalisa ko yoonu murit amatina ndam daal man waaw macha allah. macha allah. nekk xaw na ñëwee dem na garaaw. ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi mu àndal ñëpp. ñu ngi leen di nuyu tam ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ni moo yor kàddu yoon wi ba noppi doon ki nga xam ni moom la ñu tegoon liggéey bii ñu nekk. moom lañ teg liggéey bii ñu nekk muy jàkkay Masaalikul Jinaan ci loxoom ànd ko ak moom. ñu ànd ko ak moom ba yàlla def mu noppi ñu di ci jaamu yàlla. ñu di ci jaamu yàlla boobaak léegi. léegi mu am juróomi at. léegi mu am juróomi at ci weer wii ñu nekk. ci weer wi ñu ne muy mois de septembre. muy mois de septembre day am juróomi at. lay am juróomi at sa ñaar fukki fan ya ak juróom-ñeent yàlla def muy barabu jaamukaayu yàlla. muy barabu jaamukaay yàlla ni nga xamee ni. boroom bi ñu ko liggéeyee. bi ñu ko liggéeyal ngir bokk ci ay ndamam. muy barab boo xam ni. dañ ko fiy jaamule suñu borom. di ko ci santal suñu borom. muy loo xam ni. jullit yépp a ko bokk. muy mel ni. sëriñ bi. bi mu nekkee ci liggéeyam bu mag bi. nga xam ni. da koo liggéey suñu borom. ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. muy liggéey bu mag. boo xam ni. liggéey bu ñu toll. mësuta am. yàlla. am lu mu ko ci dël. njiit waay. muy lu mitti nag. njiit lépp ngay yemale. loo xam ni. Barth toog na dëkk bi de. kenn mu laa xiyaas. marqué na point boo xam ne. waaye it. Barthélémy Dias muy def. liggéey boo xam ni. la ko ca yàlla jox. waaye Barthélémy Dias lebal na ko mata lebal. mu ne si koo xiyaas. Barthélémy lebal nga ko mata ak lu lebal. nit. barke Serigne Touba. bari xam-xam. ak lu nit. bari jàng. mënuta xayma li nga xam ni. suñu borom. defal na ko Serigne Touba. ndax moo bind ci loxol boppam. ni yàlla defal na ko loo xam ni. di gën a yees. di gën a bari. di gën a doy kéemaan. ba nga xam ni. sëriñ bi. jikkooy nit ñi. ak seenu melo. ak li nga xam ni. dañ koo ëmb ci seeni xol. muy xam yiw la. muy xam safaan ba la. mënul ci sëriñ bi dara. mënul la yokkal sëriñ bi dara. mënta yokkal sëriñ bi dara. mënu ko wàññil dara. sëriñ bi. yaakaarul xarit de. ragalul it ab noonu. ragalul tam ab noonu. ba nga xam ni. man na boppam nag. man gi mu man boppam nag. li ko ko indil. mooy. fi mu toll yàlla. laa ilaaha illallah. Serigne Touba. ci Serigne bi. fi mu toll yàlla. ci kennal yàlla. ci tawhiidam bu mag boobu. képp rek doom. ak gëm yàlla bu gëm yàlla. bu set wicc. bu dara raxut. loolu yi. kenn fekk ko ci. Barthélémy Dias laal na laalaake. dëgg la laal na laalaake de. Barthélémy Dias moo fekk taalibe Serigne Touba yi toog mu cuq leen mu cokkataan leen. Barth moo laal Serigne bi lu ko ci fekk rek na ko yenu. Barthélémy dugal na bii boo xam ni gëj naa koo gis ca àddinay àllaaxira kenn du moom. Barthélémy Dias yoonu murit bég na ci yow. Barthélémy yaa laal Serigne bi moo fekk taalibe Sëñ Touba yëpp toog mu cokkataan leen. sëñ Abdoulaye mi ngi ne woon. waaw. ku liggéeyal Sëñ Touba. waaw. murit yi lay fay. dëgg la.
ku liggéeyal murid yi sëriñ bee lay fay. dëgg la moom boole na ñaar yëpp. ñaar yëpp la boole. mais ñu may déglu loolu tamit. ci ay kàmb la dama fi jóg waaw waaw. tey Cheikh Bara kenn du moom le maire Bart yëngal ngeen barki Serigne Touba Bart toj nga fi jumaa ju tol nii nga soleer ko ba mu jeex tàkk ay Bart yaay jàmbaar yaay ndaanaan jumaa ju tol nii nga soleer lépp yàlla yàlla defal la jàmm yàlla na la Serigne Touba fayal boppam Barthélémy Dias le meilleur maire lii kenn musu koo gis kenn musu ta gis lii le maire kenn musu ta gis lii ay waay booy dugal ma yow wax leen dugal wala may ñëw may ma ñëw damay wane liggéey bi doy na fii daa diis faram dugal doy na sek fii kenn xaju fa laa ilaha illallah Barthélémy Dias liggéeyal na sëriñ bi Bart moo muus ak a muus ah yoonu mu nit ku ko laal laake barki Serigne Touba Barthélémy Dias bëgg nañ ci yow Barthélémy yàlla yàlla guddal sa fan ndeysaan Si tu ramènes 4 autres hommes et femmes, ça fera 5 points pour les hommes et 5 points pour les femmes. ndeysaan Parce que la capacité ici, elle dépasse le ministère de Médion. ndeysaan Depuis cette visite d'une personne ici, il faut ramener les toilettes. da cay def ay toilettes lii ay toilettes la Barthélémy ay toilettes montage la fi indiwaale bokkut ak solaire yi ay toilettes montage laa ilaha illallah lii ay toilettes montage saaru conteneur bu ñu indi toilette montage da di pap laa ilaha illallah Barthélémy yàlla yàlla guddal sa fan Barthélémy Dias jërëjëf lebal nga nu bor de sëriñ bi ku ko lebal xam ne lebal nga laalaake barki borom Tuubaa Barthélémy Dias léegi kon toilette yi ñaata la doon day 20 toilettes yu mel nii te nee na ko na indiwaat yeneen dolli ko laa ilaha illallah jigéen ñi fii góor ñi fii ay waay Barthélémy Dias yàlla yàlla guddal sa fan man de sagal nga ma man de rëccuuma li ma ànd ak yow Barthélémy yàlla yàlla guddal sa fan borom daara na dugg na borom daara dugg sama waa ji ah yaa laal sëriñ bi de yëfi sëriñ bi de boo ko laalee moom nii rek la mën a demee kenn mënu koo sécurité sa sécurité bi doy na waar trop waaye mënuñoo sécurité lii sëriñ Touba ay nga ni ma waaw lii ay montage la am fa sa waay yàgg naa doon borom Ndakaaru yenn saay day leem-leemal rek dëgg tànkam waaye bu jógee ñu xam ni mooy borom Ndakaaru Barthélémy Dias réew mi kontaan nañ xoolal lii monde lii mësta La ilaha illallah. lii mësta gëj naa koo gis keroog ba Sëñ Muntaxa ñëwee lii gëj naa koo gis gars yi ma leeral leen lii ay douche privé la dégg ngeen ay toilettes la yu fi Bart def ay toilettes pour hommes et femmes toilettes yi léegi moo fi am samp nañ fi lu mat 20 maa duggoon ci biir man rek waaw borom daaru nuuru ni. laa ilaha illallah Dank rek dank. ndeysaan waaw duus yi la Bart décentralisé duus yi léegi jaratul ngeen di dugg sax ci biir jumaa ji léegi 200 toilettes mi ngi Masaalikul Jinaan 200 toilettes biir Ndakaaru boo leen ko gaañee ma rey leen de barki Serigne Touba boo leen ko gaañee rek ma lekk leen borom daaru ku ko laal ma lekk la ku ko laal ma lekk la demal rek demal ba kenn laal ko rek maytu leen ay waay Baye Fall xaaral ma daw man ay borom daaru sama daw yow dama jàmm waa man de su ma yëgoon daal bot lay sol Dem bu ko demal tourné nga dem. maytu leen gaañ sama jëwriñ bi wax ay waay Barthélémy Dias lii mu def lan la
man de sonn naa te musuma sonn ma ne ko sama énergie jeex na tekk te sama énergie mus na jeex lii de Barthélemy ko mos a def ci man énergie bu jeex laa ilaha illallah waaye Barthélemy Dias mii waaye Barthélemy def ni allahu akbar waaw sonn naa dama sonn Barthélemy jeexal na sama énergie waa xaaral ba pare talu may numéro laa ilaha illallah waaw Barthélemy dugal nga bii boo xam ni boo demee ba sa kër di nelaw nga koy xam xaaral la baat laa ilaha illallah yéen Barthélemy lii mu def nank rek soxna si waaye yéen a ko lonk rek waaw nank rek laa ah porte man damay ñëw borom daaroo ngee sama xarit bi bilaay dëgg la waaye yéen Barthélemy lii mu def lii lan la man de sama énergie jeex na tàkk te musuma jeexal énergie Barthélemy mës a jeexal sama énergie ci àddina laa ilaha illallah waaye yow Barthélemy li mu def nii lan la waaye yow Barthélemy nii nga ni ma dama sonn di waaye yow Barthélemy li mu defal yoonu murid nii moom xaaral Fadam dama mar Fadam dama mar Fadam dama mar fils Barthélemy mii li mu def est-ce que nga ni ma ah ilaha illallah laa ah waaye Barth li mu def nii moo ko tey non man kii waaw cox de du muraake ndeysaan jawrin yoonu murit bég na ci yow yàlla yàlla guddal sa fan sama papa ji ah nank rek laa ilaha may ma defaat nii ana borom daaru allah man fii dama fekk fii dañ lay rey fee laa ilaha illallah yéen xanaa na nga fii moom boo fi duggee rek fitna yi commencé xoolal kii waaw borom daaru mi laa ilaha bayre bi ci Serigne Touba yëpp a ngi ci moom laa ilaha illallah ay waay waaye yow kii de barke Serigne Touba ba borom daaru man yéem na ma man yow borom daaru li la ci maam ji yëpp a ngi ci moom yow kii doon maamam di kii doon maamam kii doon maamam nag bayre bi ci maam ji yëpp a ngi ci moom allahu akbar waaye yow lii la lii ah nga ni kii mooy rakk Cheikh Ahmadou Kara kenn du moom sama waa ji moo ma tuddee alsaman sës si moom rek sëñ Modou Kara Mbacké nooré nii moo ma tuddee alsaman kii kenn du moom nii rek la mën a mel waaye borom daaru mi man de borom daaru daf maa yéem man Barthélemy moo ko def de moo dugg ci murid Barthélemy moo dugg ci murid yi moo ko teg boppam ah moo dugg ci murid yi fekk ñu ñuy toog nga ñuy laal lu mu ñuy laalee Barthélemy moo ko teg boppam fekk murid yi toog nga leen di cokotaan tey nga dee de ah. barki Serigne Saliou. dama laa bëgg. ndeysaan ndax yéen bi dëgg la. man la bëgg Serigne Saliou. bëgg Serigne Saliou. ku am ci yow cofeel. dëgg la kontaan naa. dëgg la naa fi ñëw seet si la. jërëjëf waay. waaw wala boog waaw. man damay ñëw soo ñëwee ma ñëwal ay tur ci jaay bi. barki Serigne Touba fa laa lay fekk. jumaa ji. waaw. neel bëgg Serigne Saliou. jeex na. maam borom daaru rek la ñu toog. man kii bayrem bi jaaxal na ma kii li ci maam ji yëpp mi ngi ci moom li ci maam ji yëpp mi ngi ci moom
li ci maam ji yëpp mi ngi ci moom kii daa doy waar. mooy maamam la Sëñ Tuubaa ne woon. waaw ndax soo demoon ma toog ndax dinaa ko mënee ni nga ko mënee. la ilaha illallah. Sëñ Tuubaa ko seedeel loolu. ay waay. Sëñ Tuubaa moo ne ko man Thierno ndax soo demoon ci géej gi man ma toog soo njaboot ndax ni nga ko defee dinaa ko. la ilaha la ilaha waaye kii daa doy waar. yow kii. bu leen taxaw avancé leen bàyyi. ñu fàttali leen ni maam Thierno borom daaru Barthélemy Dias la fi àndal pour solaire yi ñuy def ci jumaa ji solaire yi ñuy def ci jumaa ji allahu akbar lii xaar may lekk. waaw bu lu la ngay lekk ko. Serigne Touba la defal mbir. te man yoonu murit boo ci defee ñaar dërëm. waaw ma def la téeméer. moom dafa jël. waaw. courant bi nga xamante ne dañu doon fay fii ci 90 millions par année. dëgg la mu ne ma teggi ko. déedéet yow da ngaa juum de nakate ñun nakate amuñu information bu baax 90 millions yi du par année de xam nga ni courant bii du par année. lampe bi nekk ci digg bi rek li koy taal day ëpp 4 millions par semaine. lampe bi nekk ci digg bi gëj naa tàkk ca keroog ba fi sëñ Muntaxa di ñëw la gëj a tàkk waaye bis ni ki suba lampe bi day commencé tàkk waaw. gis nga borom daaru. bàyyi yitteem yëpp ca yar ga ca dal ga ca borom xam-xam nga. waaye leen de naa la ko wax am lu dekki. waaw. Serigne Fallou ak Senghor. dëgg la waaye naa la wax benn affaire de borom daaru warut a génn gannaaw borom daaru jaratul muy génn ci réew mi nay toog këram ñu ko fay fekk lii wóorul. man kay dama tiit ci moom sax. dafa mel ni grand sa xol dafa fees. non nay génn. borom daaru daa am lu xew ci réew mi loo xamante ni moom rek a ci mën dara. mooy ndaw ñi. ñi ñu koy toppee nii. daanañu topp keneen di xëti di sànni di toj di taal mais moom dañ koy topp di sant Serigne Touba. laa ilaha illallah xam-xam. dañ ko xool dañu daan man de fu mu keneen waaw di ko woowee beneen tur waaw ba pare kii mooy maam Thierno. dëgg la di doomi maam Ousmane Noreyni. dëgg la di sëtu maam Thierno Birahim. dëgg la dëgg la. ndaw yi di ko topp. di sant Serigne Touba. ndeysaan xët googu ci defaru Sénégal la bokk. man de naa la wax benn affaire. fu mu yeewu nekk moo jot yeewu. yeewu day am far force. maam Thierno borom daaru xam nga ni kii. xam nga ni kii bu ñu nang ay la Ahmed ka xool Ahmed sa doomu ndey gi nii Ahmed. ñoo ànd sama copain maa moom ñoo bokk groupe jëlal. mais Ahmed Ndoye. kii mooy Ahmed Ndoye. waaw. Ahmed Ndoye. waaw. kii mooy yëngal maanaam suuf ron la li. Ahmed Ndoye mais man sama fils la xam nga loolu. non defal naa maa ngi moom démb la waaw ay gëli waaw. xam nga dañoo am liggéey. waaw. te liggéey bi day doog a tàmbali. dëgg la moo tax ma ne la kii mooy Ahmed Ndoye. Ahmed Ndoye. Ahmed kii mooy Assane Diouf. dëgg la. fii nag dañ fi ami teggen rek ndax jumaay Serigne Touba ji. dëgg la waaye buñ ko génnee dëkk bi xam na ñaari ponkal daje nañ. Ahmed loo yëg. ak Assane xoolal dëkk bi day baax par force Sénégal dañ koy teg ci yoon par force. dëgg la naxaate jeex na de. dëgg la mais loo yëg ci li Barthélemy Dias def. non mais mbégte xam nga bi gars yi jógee wax bañ jox leen moom dafa bokkoon ci ñu wax bañ jox moom mu ne wax jeex na jëf a jot. dëgg la gars yi kon ne di wax ba léegi moom muy jëf. dëgg lii kese la. dëgg te looloo wóor nag boo waxee bañ jox la da ngay jëf te noppi. waaw loolu la baax. waaw moo tax démb bi ma ko déggee. waaw mu ne. gars yi ñu ngi laajte boobu ba léegi ci li mu ne. mu ne ci li waa Ndakaaru bokk ci loolu la ne. ndeysaan. mooy lii liggéey tey Masalik def fi lu rëy. jëf ju rëy ji. ci jamono jooju. ñi waxoon ba ñu jox leen. ñu nga fat ca pale ba. ñu jéem a doyadal ak soofantal yoonu murit. la ñu jéem a yëkkati. waaw ak jàppale waaw surtout loolu surtout loolu. te loolu erreur la. waaw loolu dafa erreur lu ñëpp bokk kenn war a cee def kuy xajamal. déedéet ba pare li ma wax sànq. moo ci am solo. sama waa ji du ay tànkam. bu ñuy dox du ay tànkam. bu ñuy wax du làmmiñam bu ñuy déglu du ay noppam bu ñuy xulli du ay gëtam bu ñuy joxe du poosam dëgg la waaw lu si yoonam new ci yoonu murit moom yoonam new ci nañu may rek waaye bu doonee moom bëri ko beeram boobu moo ko gënal suñu kopp ndox waaw ñun de suñu kopp ndox bee ñu gënal yoonu murit daal ku ko laalaake da nga koy laal ci lu baax am lu baax laal ko ci lu bon nag jaaree fa yàqu ba faw waa tubaab bi la ëpp tuut ëpp la dayoo ëpp la alal ëpp la xam-xam bindu loo bindul dem foo demul defar loo defarul jéem ba sonn ci maam Bamba sottu yow nga judd ci jëmmi jamono ak sa dayoo du ndaw doon ne yaay jéem leneen xanaa da ngaa bëgg a sonal sa bopp sonal say bopp yàqu lay def grâce am waaye fi mu ne nii sama xol bee sedd ci Barthélemy Dias grande Barthélemy ku ko laala ci ma lekk la barke Seydina Muhammad fi mu ne nii
dañoo nekk ci jumaay sëñ Bamba ji. dëgg la dama am way pour moom te duma ko way fii. bàyyil ba ñu pare waaye li ma mën a wax daal ku ko laal. ak foo mënti jóge. ak kuy sa maam. barke Xaadimu Rasuul. Assane Diouf a ngi fi di ngay dee. laa ilaaha illallah. Sall fi jële keneen. laa ilaaha illallah. jërëjëf borom Touba. dëgg la point ñun daal sëñ Touba rek lañ bëgg sëñ Touba rek lañ am sëñ Touba nag ku ko tooñ kenn waru laa làq man loolu laa gis sëñ Touba samay wax leen rek la ku ko laal ci lu bon kenn waru laa làq dañ laa war a teg ci digg penc mi ñëpp ñaf la lii daal laa wax waaye kenn waru laa làq loolu moom ànduma ci sëñ Touba daal ku ko laal kenn waru laa làq dañ laa war a teg ci digg penc mi woo ñëpp ñu ñuus la loolooy wax ci waaw macha allah lii daal la